parce que li fi amoon ci fan yële ñu génn mu di ñaxtu rassemblement mobilisation boo xam ne coalition Yewwi Askan Wi def nañu ko ñu autorisé ko bal tàkkul géej gi débordé wul sagar xeeñ moyens yi ñu déployé ci dëkk bi pour def répression aljuma moyens yooyu ku nekk ci yéen xam na ne bu ñu ko defoon place de l'Obélisque dara du fa am parce que danañu ko encadrer dans les règles de l'art parce que nag bu ñu waxantee dëgg am nañu ay forces de défense et de sécurité yoo xam ne entraîné nañu leen tàggat nañu leen ni ñu leen war a tàggate mais c'est dommage foo dem fekk fa Maram ak Birane et ñooñu ñoo indi tey jëye ji nga xam ne ñetti nit ñàkk nañu seen bakkan ci li am vendredi ci Ndakaaru ak ci yeneeni gox ci Sénégal may bëgg leeral rek ne démocratie Sénégal dañu ko xeex ci ay at yu bari ki ci njëkk di ni ngeen ko xamee président Abdoulaye Wade mu am xeex bu am solo bu mu ci def Cheikh Anta Diop am xeex bu am solo bu mu ci def Majmout Diop am xeex bu am solo boo xam ne def na ko ci lu ko jiitu Serigne Cheikh Al Maktoum am xeex bu am solo bu mu ci def na ko noonu Serigne Cheikh Gaynde Fatma ñooñu dañu wan yoon boobu ñu wan xeex boobu ñu def ñun ñi fi des muy cette nouvelle génération waruñu def lu yées ñooñu xeex bi ñu xeexal Sénégal parce que nag li xew ci week-end bi gàcce la pour Sénégal ak képp ku mu mën a doon ak foo mën a féete gàcce la pourquoi parce que dañu mës a nekk étoile ci wàllu démocratie kon bu ñu demee tey ba ñu ñuy lim ci ñi nga xam ne dañuy nërmeel démocratie war nañu xoolaat suñu bopp mais loolu kenn waralu ko ku may ki nga xam ne bëgg naa bëre te nanguwul sëgg bëgg naa bëre te mooy xool ki ko neex bëgg naa bëre te moom mooy tànn ñi muy bëreel bëgg naa bëre te moom mooy xool naka lay gañe boo koy daan moom mooy xool ci ban wet ak ci gan suuf nga koy daaneel loolu nag moo ko nar a tëgg li wóor mooy fa ñu nekkoon démb ñun ñii fa la ñu nekkaat et damay fàttali rek ñi nekk ci opposition bi ñëpp wax jama leen waxoon ki ñu jàkkaar lool yéenéem mooy kenn ku nekk dana la bokk yóbbu la ci roq jël paaka rendi la ñëw indiwaat keneen kon ñun ñii nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi te kenn ku nekk am lu la suñu borom may jot na ñu am benn plateforme boo xam ne des na ko àndandoo di xeex ngir lu sàmm démocratie Sénégal ngir lu dëgëral démocratie Sénégal donte ku ci nekk am nga sa gis-gis ku ci nekk am nga sa xalaat am na sax ñu jàpp ne ñoom dañoo wéet ci seen xeex ma ne juum nañu parce que ñun gëm sa bopp la ñu njëkk mboq ñu ci parrainage dóor nu yat bi mais bañ ñu ko dóoree ñu bari ci ñoom dañoo toog ci seen roqata naan sama yoon nekk ci mais xamuñu ne Macky Sall comme dafa bëri caay-caay ak njubla ku ci nekk ak yat wa mu lay dóore ñii yatu parrainage la ñii yatu parité la ñii yatu nu nga koy waxee ci liste la ñii yatu doublon la et cetera et cetera faculté boobu ñu may Macky Sall ba muy mën di tànn ñan ñoo ko neex ngir dem ci élection tant que opposition bi jóguñu xeex benn baat xeexandoo ci benn doole ngir Macky Sall xam ne du moom moo war di organiser ay élection fileeg yegguñu ci loolu lu ko neex lay def fileeg yegguñu ci loolu li mu bëgg mooy seet ki ko neex dem ak moom élection waxoon nañu ko dañu koy waxal élection yii ñu jëm du ay élection mais sélection législative la
sélection boo xam ne moom moo ko def te li mu ci jublu encore une fois mooy am majorité assemblée nationale ngir bu boobaa mu mën a def la ko neex defe ko na mu ko bëgg a defe ak ci anam ya mu ko mën a defe te loolu yëpp nag nekk luy salfaañe démocratie bu Sénégal. C'est dommage parce que li ñu gis vendredi mooy confiscation de la liberté des Sénégalais ay nit nga fekk leen ci seen kër bundu xatal leen ne leen du ngeen génn du ngeen dem du ngeen dikk du ngeen sawi du ngeen génn ci kër gi jël ay alkaati teg ci seen buntu kër te amul benn décision de justice bu mën a cautionner loolu waaw ku nekk na toog sa roq di ree la ñu daloon ci parrainage ci gëm sa bopp dana raamaat ba dalaat ci keneen parce que ministre de l'intérieur dana jëlaat ay policiers armé leen ne leen dem leen toog buntu kër diw bu mu génn bu mu dem bu mu def dara alors ça c'est des atteintes extrêmement graves à la liberté et loolu bu ñu ko xeexul li xew kër Ousmane Sonko li xew kër Barthélémy Diaz loolu waratul amati ci Sénégal parce que loolu jamonoy Abdou Diouf sax sañu ko woon a def Ablaye Wade jamonoy Ablaye Wade defu ko Idrissa Seck defu ko moom Macky Sall parce que bu ñu ko defoon xëy na amaana du dem ci élection kon nag li ci des mooy kenn ku nekk ci fulla ak fayda man waxuma ñu rayal mais mën nañu kenn ku nekk ci fànn woo ma ne continuer di xeex la nga war a xeex parce que nag bu fekkee ne da nga jàkkaarloo koo xam ne bañul gàcce parce que ki ñu jàkkaarlool bañul gàcce ku bañul gàcce da ngay xam nooy jëflanteeg moom parce que nag li wóor mooy Sénégal bii ñun du ñu nangu kenn yàqu kon moom président Macky Sall bu nit ñi demandé marche autorisation dong moo ca war bu nit ñi demandé sitting autorisation dong moo ca war parce que c'est un droit qui est garanti par la constitution sénégalaise kon li am vendredi ba ay nit dee ci benn responsable dong moo am ci réew mi kenn dong la mbir yi nekk ci ndoddam du kenn ku mooy président Macky Sall parce que ñi ci jël ay décision ñi nga xam ne ñoom ñoo interdire marche yooyu moom président Macky Sall bu leen waxoon ñu def le contraire ngeen gis ne danañu ko def kon bu boobaa lii am ci réew mi jafe-jafe yi am ci réew mi tiit gi am ci réew mi fitna gi am ci réew mi danañu ko éviter et éviter ko nag moo ko war moom président Macky Sall parce que tey nit ñi sonn nañu dégg naa suma jeune frère Pape Djibril Fall mu ne politiciens yi dañu bëgg jël nit ñi sonal réew mi mais c'est la réalité c'est une triste réalité j'ai vu ñu ngi koy attaquer comme ni ñu doon def rek parce que Bougane àndul ak ñun xalaat nañ ko attaquer mais dama koy wax ne ko na carapace-am gën a dëgër adduna gëm-gëm dong moo fi nekk man li ma gëm mooy moom Macky Sall ak ñenn ci ñu bari ñi koy xeex ñoom ñëpp ñoo yem parce que ñoom ñëpp ñoo nërmeel Sénégal